nee na maam si Hadj Malick dafa toog fii ci Tiwaawan benn waay yegg si nee na yaram baa nga tàng ma nga ànd ak xaal bu doy waar naw ñu ko si waxal ci diw daf may tooñ rek de boo ci waxul de bu ëllëgee loo dégg rek xamal ni mooma tooñoon maam Maodo nag ku tey la woon macha allah ku daloon la ni teg ab diir ba waaja fët-fëti ba àggal mu ni ko diw def leen ni man ku Jolof meññ ak waalo mënoo ñàkk jikko waaye fii ma toog bis bu ne ngeen jël fukki gilinti safara teg ko sama ginnaaw gi mu di ma lakk rus naa ñuglu ba njaboot di ko yëg waxantuma nag di ko jàmbat def leen ni man waaja génn ni yolos yolos rocceeku ndànk noonu la ñuy yare njaboot jër ki bokk njaboot danga koy gën a dal gën koo muñ gën koo yaru gën koo tegu ci yoon waaye boo yaruwul mënoo muñ teguwoo ci yoon koo bëgg a teg ci yoon du dem loo yorul doo ko joxe walaakallah kon ba fa tabarakallahu dañu góorgóorlu nañ defar jikko yi nañ bàyyi rëy baaxul nee na gis na ci téere boo xam ni Mawlaana Cheikh Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh bind na ko nee na mi ngi ko bind ca 1952 nee na bàkkaar bu ne nit mën na koo def tuub yàlla jéggal la soppil la sax bàkkaar ba nga defoon def ko muy lu rafet gaa yooyu la yàlla wax ni bu ñu tuubee damay jël loola doon ay ñaaw téef ma soppi ko def ko yu rafet tegal leen ko nee na ba mu des benn bàkkaar nee na mu jéggal la ba pare boole leen ak ci góoru yàlla yi ba mu des bàkkaaru rëy kooku moom ku ko meloo ngir juddu wala xam-xam wala wërsëg wala mbooloo wala daraja nga fëgg sa dënnu waaye dafa yaa gën ñëpp yaa féete kaw ñëpp nee na doo bokk mukk ci góoru yàlla ya kul nee na bàkkaar bu ne day nekk ak moom al ubbeeku lu dul réylu nag moo taxoon ñu dàq iblis waaw looloo taxoon yàlla dégradé iblis ni ko wàccal ana xayrun minhu nee na ku wàcc yàlla yëkkati la lil kibri iblis adha xaasi'an xasiran ma Mansour nee na wanaala qaabilu minhu dahra isfaada lil kibri iblis adha xaasi'an xasiran ونال قابل من الدهر إصفادا لا شيء في الدين بعد الكبر أفسد من حقد ولا تكن أهل الفضل حسادا الحاج منصور سي مالك نانا للكبر إبليس أضحى خاسئا قابل منه الدهر إصفادا لا شيء في الدين بعد الكبر أفسد من حقد ولا تكن أهل الفضل حسادا أخي بإذن القلب مستمعا يفيد من كان في الأقوال نحادا مصطفى وليس خير ولا يجزي بسيئات يعفو ويصفح صابحا عن المسيئين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا ينتبي عنا محمدا المختار